président Ousmane Sonko. waaw parce que mënoon na maa xeeb. mënoon na laa xeeb bu baax a baax ndax mboolem ñett yi nit sénégalais di xeebee nit yëpp a ngeeg man. yëpp a ngi ci kaw laa dongab daara laa ab garab laa. ñett yëpp a ngeeg man. waaye mu seppi ma xeebu ma. waaw may ma kàddu di ma déglu. waaw ma koy xelal ma di ko déglu. bu ma demee ci ndaje mu jox ma micro ne am waxal maa ak ñeneen ak ñeneen. ñoo xam ne ay dongay daara lañ. muy waa Modap ñoom Cheikh Tidiane Niass. ñoom Mouhamed Niass ñun ñëpp mu jël ñu ak ba ci Cheikh Thioro. ay dongay daara lañ. jël ñu taf ci boppam ba ci sëñ Moustapha Diouf Lambaye ak sëñ Assane Bakki doonuñu boo dindee ci ñun daara mu jeex mu jël ñu taf ci boppam. ba daanaka dañuy wax ne sax ñoo ko gënal ñu jàngi woon tubaab. su ci jógee mu ñëw tey ñu jox ko ne ko tànnal ñi dem assemblée nationale mu daan ne tànn naa sëñ Baara te noonu la tànne imam Darame noonu la tànne waale Omar Bamba Diop noonu la joxe mu daab ay cër. su ko neexoon mu ne dongab daara lañ bu may dem ensemble bu gaa yi dem daal nañ taf li ñu ñaan. su ñuy wax nañ noppi ndax ñoom xamuñ ci yëf yi dara ay donga lañ. waaye teewut noonu la ñu jëlee maanaam xeebuñu complexe boobu nit ñi am moom dindi na ci dañ na ci. parce que jox nañu cër bi ñu war a jox ba tey jii mu tànn ma. ne man dama bëgg bu ñuy dem assemblée nationale nga bokk ci ñay taxaw. di wax kooku nag dama ko ciy sant. di ko ci gërëm. di ko ñaanal ci yàlla subhaanahu wa taala yàlla bu mu ko réccu. amiin waaye nag danaa ko wax loo xam ne njaree koy wax. muy daal te géwél yi dañ koy jël mooy bu ñuy xëccoo wurus. ku jël ngalam doo perte. dëgg la waaw bu ñëpp yi wuti ay liste. ki jël alxuraan boole ko ci yëfam. moom du dellu gannaaw. te nag jël nga daara dugal ci sa yëf. daara danañ la fay sa bor. macha allah li ci amaat solo mooy lan liste bi da nga ci fekk ñoo xam ne ay handicapé lañ. waaw koo xam ne ci puus lay toog. mu jël ko def ko ci liste yi ne ko kaay nekk député. jël koo xam ne nii du gis gumba la. mu ne ko ñëwal nekk député. loolu lan lay wane. mooy Ousmane Sonko dafa jàngalaat Sénégal. dëgg la waaw ab dongab daara ko la fa ñu ko gumba moom nañ ma ko jéggal. noonu ma ko waxee. sénégalais moom yaakaar naa ne loolu moom maanaam saret bu yàqu lañ yayoo. Ousmane Sonko nag jël na leen. jox leen kàddu. jox leen baat ba noppi ñëw boole leen ci penc ndaje réew mi te loolu mësta am ci histoire Sénégal. dëgg la macha allah ñëpp gumba sarax gaan lafañ sarax dongab daaraan tiflil ma dem lay wax. loolu nag Ousmane Sonko kon jàngalaat na sénégalais yi wanewaat na facette bu bees ba dekkalaat na démocratie wane na démocratie bi. ñi xoole waruñu koo jël bàyyi ñi gisut. ñi dox waruñu koo jël bàyyi ñi doxut. ñi jàngi woon tubaab waruñu koo jël bàyyi ñi jàngi woon tubaab. dëgg la waaw man nag bu ma demee assemblée nationale. moo ñu di siisu du ma leen tontu nag. parce que daa fekk dama focus. waaw focus bu métti ci laa nekk fii ne. focus bi nag daa am te naan ay diw lii diw laa. dama leen di bàyyi rek nañ siisu. lu ma waaye di wax ci fan yi waxal balaa la di set du ma tontu kenn. waaw bu la di set jàllee nag lu waaye wax nag. maa ngi sa kaw. jërëjëf léegi nag. saa njóogu man bu ma demee assemblée. incha allahu yàlla na ko yàlla def. amiin ñett yii ma lim. laa fay toogal. muy kaw gi. saa njóogu kaw gi dañoo am injustice bu ñuy dund. boo dawelee sa oto fii diggante fii Bambey mutul 30 mètres 30 minutes boo jaaree ci autoroute bi. soo yeggee boo duggee diggante Mexe ak Lambaay Tuubaatul dëkk yooyu depuis 1960 ak tey ab goudron amu fa. bu Senghor ñëwee ñu ne ko tali lañ bëgg mu ne waaw Ablaye Wade tali Abdou Diouf tali ba Macky Sall ba tey jii. ab tali mos a jaar foofu. boo demee tey fu mel ne Kaneen Diop. Njare Njaay Sànnoosi. wala fu mel ne dëkk yooyu yëpp wala ba ci Saalum gii naa bañ a tudd tur yi muy yàgg. dëkk kaw yoo xam ne xamuñu luy ab tali te dëkk ci réew mi depuis 1960 ak léegi ñuy séddoo réew mi bàyyi leen loolu moom dama koy bëgg ne danaa nekk loo xam ne danaa ko wax fu ne. incha allah bu fekkee ñoom danañ ko def man danaa leen ko wax bañ dégg ko. fu dinaa identifier ñi soxlay yoon di leen ko wax. suñ ko defee xayrun buñ ko defut xayrun te yaakaar naa danañ ko def parce que ministre bi yor wàllu yoon yi. buy ñibbi seen dëkk ci yoonu suuf lay jaar mu El Malick Ndiaye Jolof la dëkk ca at dëkki kaw ya. kon yaakaar naa ne kaw gi Sénégal nga dëkk fii loo xam ne sa digganteeg Ndakaaru 30 kilomètres la te aw yoon da nga koy dégg mosoo koo gis loolu daa war a jeex ci réew mi te dëkk yi ma lay wax yëpp. koo ci jël maanaam diggante bi ñu soxla boo ko joxoon 10 kilomètres matu ko entre 10 ba 20 kilomètres mataluñ ko. ñu soxla ko depuis Senghor ba tey kenn joxu leen ko loolu moom danaa ko dëkkal ci noppi man état bi. fu ma ko mën a jooy ca ensemble fu ne danañ ko dégg. incha allah buñ ko defee xayrun buñ ko defut it xayrun waaye moom dana booy seen i nopp. bu loolu weesoo sëriñ daara yi nga xam ne ay nit ñu jub lañ ay jàmbaar lañ di former ay nit di jàngale di investir
te état reconnaître leen ci dara du leen dimbali ci dara loolu man loolu laa xam danaa ca wax la ma xam. li ci des it mooy lii nga xam ne OMS da koo reconnaître muy pajum cosaan boo demee ci organisation mondiale de la santé. dafa nangu nit di faju ci reen ak xob ak sunguf. nangu fajum cosaan moo xam ne du médecine moderne bii ba pare nit di ko fajoo. boo ñëwee ci Sénégal ministre de la santé da ko reconnaître. te foo jógee ñoom amuñu daanaka benn reconnaissance loolu itam man danaa ko xeex. loolu ñett yii daal man danaa ko fa nekkal mooy danaa fa nekkal sama bokki kaw-kaw yi. nekkal fa sama bokki donga yi. nekkal fa traduction bi yi nga xam ne suñuy maama ko fi bàyyi. ñu war koo jëmmal. te di ko daw. kooku danañ ko wax. liñ ci mën a révolutionné danañ ko def. dañoo def recours. xam naa nag dama fi njëkk ne tegg recours bi ba noppi jàngat ki def recours bi. jàngat ko waaw. Macky. waaw moo ngi ñi ma àndal. aywa. ndax fii ne ñaar fukki at ak juróom yi nu génn muy 25 ans yii nu génn. ci ñiy def recours bi ci la ñu yàlla na toowoon ñoo ñu yoroon. muy réew mi PDS ak te APR. waaw. Macky Sall nag lim xam mooy ay élection bu jub see mu xool ñi nga mën a gañe ñëpp mu ne ñi diw bu mu bokk. def na ko Karim Wade mi mu àndal tey. def ko Khalifa Sall ca 2019 élection yooyu ñoom doo nga fi amoon nit mu ne leen du ngeen fi bokke. bi Sonko ñëwee. 2022 ca législative yi jàll dafa wax ba bokkut. 2024 bii nu jën nit ci élection présidentielle yi daa wax ba bokkut. Macky Sall noonu lay doxe léegi nag li ñu war a xam mooy kan mooy Macky Sall. ak ñim àndal muy waa PDS. ñoom li ñu xam ci ay loi mooy daaneel ba fuye rek. waaw Macky Sall nii lay def day xool Sonko xam ne moom bu bokkee du ko arrangé mu daal di ne bind naa recours ay ca bu mu bokk. ñu naan déet. mu jël police ak gendarmerie teg ci tali bi. ñu naan déet muy rey ñu naan déet muy rey ba téeméeri nit dee. après Sonko du bokk mu taxaw jàkkaarloo nit ñi naan daa violent lii dong la. man Sonko daa violent te fekk yow yaa jël loo xam ne wóor na Macky Sall ne. yow ban réew ngay dugg ñu naan premier ministre bi contumace la. ñu ngi koy wër te gisaguñ ko. wóor na ko ne Sonko moom contumace bi féete na ko te leer na ko ne. affaire Mame Mbaye Niang moom moo bind loi bi moo ko promulgué. waaw bu dul dara seen recours boobu ñoom dañoo xamul tous dañ caa juum bind coalition Pastef ñun moom du ñun moom. du yéen. waaw recours bi nag conseil bi na ko jox coalition Pastef ñun parti Pastef les patriotes lañ tudd. moom mu ne coalition Pastef. léegi nag nan leen wëral coalition Pastef ñu jox leen ko. loolu lañ bind. waaw Macky Sall gis nga bu yoroon fii ne nii. ay élection bu ci jëmee moom du xool nu muy gañee. ku ko war a gañee nooy def ba doo bokk la xam. Adji Sarr ba keroog 2024. maanaam li fi dee lépp pour Sonko bañ a bokk ci élection la woon. bi mu demee Diomaye nekk candidat mu xool élection yi xam ne du baax. dama koy fomm la wax ba ñeenti nit dee ci. waaw nii lay dundee. xamut loi xamut dara li ko neex la xam. waaw ba muy yor nguur nag nii la doon doxee bi mu yorutul nguur nag maanaam loola mu tàmmoon li ñu naan alkaati du bàyyi dóor. waaw loola la tàmmoon loolu la continué. mooy teel lil ma Sonko bu mu ci bokk. léegi nag Macky Sall moom yàlla da koy weer rek. parce que fan yii gis nga ko nekk na Sénégal. jàpp nit ñi di mandat dépôt bañ ko ne doy na demal. léegi ma nga Maroc ma nga tàmbalee garde à vue. waaw am na ko fa garde à vue léegi nag ñëpp Sénégalais diaspora bi nag waaye boo ngeen def ndànk seen laam bu ngeen dof loolu nag dana leen garde à vue ba ngeen ñëw nga def parce que jàpp naa ne Macky Sall parce que yow Sarkozy nekk na président de la République. nit taxaw ñëw ne ko assassin. waaw mu ne ko cache pauvre con. cache toi pauvre con. demal yow con bi. loolu la ko wax rek mu dem. waaw Ablaye Wade nekk na ci biir salle nekk président de la République Souleymane Jules Diop jóg taxaw. lii ndaw si wax Macky Sall. Jules Diop wax na ko Ablaye Wade est-ce que dafa dem di ko yóbbu fenn. pourtant Macky Sall nekkatul président. waaw ndaw si ne la yow yàlla na la suñu àqi doom yi dal. waaw benn mooy ñun ndeke Marème ñu jiite woon 12 ans te yëguñ ko. Marème waaw bi mu ko waxee Macky dégg naa dana ceel xam nga ñu taxu koo ñeme. waaw Marème jóg saaga Macky ne xaaral ko ma dem boole yi. daal dem porter plainte ñu garde à vue ko. waaw loolu nag maanaam daf ñoo war a wan rek kan mooy Macky Sall bi ci des mooy yàlla weer gi mu ko weer mooy coalition bi Macky Sall jiite nu mu tudd. coalition Macky ñu takku. wallu waaw yow nga jorum réew fukki at ak ñaar. dem bàyyi leen fa. ma dugul 6 mois nga takku ñu ne la foo jëm nga ne damay wallu ji réew ma. kon kay bawoo leen ci jàmm. diggante bi boo ñu bawoon ci jàmm kay jëru takku di ñu wallu si. takku wallu ji Sénégal. kon kay bawoo ji kon kay yaa ñu indil fitna. li wóor daal mooy seen recours yi tappale la. kooku moom amul Macky Sall yoratul réew mi yoon na fi dox te liste bi moom ñoom mënuñ ci dara. waaw
dee nag recours Baye Ili moom fan yii damaa focus bëgguma tudd turu gaay yi. waaw Baye Ili da koy tere. waaw. kuy Baye Ili. Baye Ili rek mooy. non non déedéet boobu Bart lay xool. waaw kii nuru loolu rek kooku laa waxal mu ne. waaw man kooku damaa jàpp ne moo ko tey. moo tay la. parce que dama koo déggoon mu ne. waaw xam nga Pape Djibril Fall ni mu jàngee Anta Babacar Ngom Déthié Fall waaw. ak ñi may bañ a tudd ña ca des mu ñi nga xam ne waa ñi tolloog Fuuta Tampi ci politique. ñooñu nan lañ mën a nangoo. maanaam Bart ñi daan ko 6 mois. léeru leen ba xam dina doon candidat ak du doon candidat. ñu jël ko teg ko ci kanam ne ko demal. waaw mu sacrifié leen. te man Bart maa ko dégg fii ci télé bi mu ne. waaw man bëgguma député. mu ne bëggul député. waaw bañ ko daanee daanam bii ba mu définitif. waaw Bart maa ko dégg ku ko mën a gis ci télé bi da nga ko gis mu ne. ban député waxumay waxam bëgguma ko. sama mairie bii daal moo ma ñor ku ko laal moom nang sa kaw. dégg nga. waaw léegi nag Bart nan nga mën a nangoo kon moom bëggut a doon député. xam na ko ba pare mu dem jël gaa yee sarxe leen. da leen sar. waaw te man gaa yi xam nga ñoom ñu ngi leen recours ñu naan Pastef fa ñu recours man li ma gëm. mooy Pastef bu sañoon Bart bokk mu gañe ko. 99% Pastef yi may waxal. li ñuy ñaan mooy na Bart bokk bañ wal ko ba mu nooy. pour wax ji jeex daal. parce que liste bi dafa am ñaari bëy yu ci nekk quoi ñu bari wax. muy ki ci 1 bi ki ci 11 bi mooy 1 bi ak 11 bi rek. boo leen boolee ñoom bébé ju dul jeex joo xam ne ay dañ maa ragal ak. buñ leen jëloon nag wal leen bañ am 0 virgule. waaw ñoom dañuy far dem armée li Yoff toog fa di wax ak ñëwi bàyyi na. léegi nag loolu nag ñu naroon a am mu yàqu ñun neexuñu waa Pastef. te Pastef dañoo élégance parce que bu leen neexoon ñu nangu mairie Bart bi nangu député gi. defuñ ko bu leen neexoon ñu dem def seen recours defuñ ko man nag recours bi génnewu ma ci Bart. génnewu ci Bart. waaw mu recours boppam. comme moom dafa ñëwoon. nekk candidat te përéewut a doonub député kay mën naa woon ne ko recours ma. ndax waa Pastef laa bëggoon ñu recours ma am ci bës aw ma ko léegi recours ma. lan moo ñuy wax ne moom yónniwul waa ji. ah bon man loolu laa gëm moom comme gëm na ni ñun ñoo yónni waa ji ma ne noonu damaa gën a moom moo ko yónni. waaw. d'accord. jërëjëf Cheikh Bara temps bi jeex na tàkk mais il faut ñu ñëw ci Babacar Gaye journaliste bi nga xamante bi yëkkati na ay kàddu defe naa ne bind na bu baax ni. Adama Gaye bind astafurlah maa ngi jégalu Babacar Gaye Adama Gaye bi nga xamante ni bi bind na wax ni Abbas Fall ci affaire Azer bi dañ ko cee jox 5 milliards. loolu la Adama Gaye bind. waaye Adama nag sama grand la. waaw sama sëriñ la waaye nit day wax dëgg. nit day wax dëgg. sa sëriñ ngay waxal de. waaw non sama xarit la sama sëriñ sama xam nga moom xam na li ñu boole. waaye nit da ngay wax dëgg non dëgg moom yàllaa ko moom Sadio. ñëpp lañ koy wax. dama koy wax dëgg rek. parce que wala bu fekkee da ngaa dem ba bëggoo wax dëgg di fen nga wut harmonie maanaam def ci ay saf-safal. poobar ak yooyu ba mu sax waaye wax loo xam ne nii maanaam gone gu jóg dajj ko. Azer. li ci génn ci lu fa génn ci xaalis. ak bi ñuy résilier contrat boobu. waaw maanaam Abbas Fall moom xam nga Abbas sax mën na koo tooñ. waaye sans Michel Sène booba nekkagul sax directeur. booba maanaam ki fa Macky Sall tegoon moo fa ne. waaye léegi directeur u Macky Sall. nuñ koy war a gere dem di gëri Abbas Fall. waaw te directeur u Macky Sall yor ko intérim bi. loolu yaroon na maanaam. déedéet mënut a nekk. affaire sans Michel mi ngi jël lenge yi le 10 juillet. waaw 10 juillet la fa ñëw bu fekkee xanaa kay Abbas Fall dañ koy ger da ngay bàyyi ba sans Michel yore xanaa nga doog a ger sax. waaye yow ba Abbas Fall sans Michel mi ngi ñëw le 10 juillet. ñoom seen coow yëpp mi ngi nekk entre mois de juin ba la 21 juin. ci lañ xuloo parce que ki muy faral noonu. lii ñuy def nii méthode Seydou Kane la. waaw mooy day njëkk a tuumaal sans Michel da ngaa jël xaalis. bu ñu weddee ba noppi mu ne Abbas Fall la bu ñu noppee mu ne fee parce que moom. nañ xam ne moomu ñu koy kaasal xam nga kañ la am entreprise bu yëngu ci courant. kañ la. le 4 février bii ñu génn. 4 février. waaw maanaam bi mu amee entreprise bu courant ak léegi. matul ñeenti weer wala matul ëpp ko. waaw wala matul juróom-benn weer ci lay yem. yow loo xam ne sony bu mii bu xëyoon yor entreprise courant boo xam ne matul juróom-benn weer yow foo mën a jëlee. marché ay milliards. lu ñu gëraagere Macky Sall la ko doon enrichir pour mu am xaalis Macky Sall dem na affaire bi yàqu na. moom bi mu demee ba xam ne affaire bi yàqu na dafa dem defar ay document falsifier document impôt. falsifier document ARCOT falsifier document ARMP daa di dem jox ko sinu espagnol bi ne ko léegi ñii da nga leen a war a fay biñ ko xoolee mi ngi nekk daanaka 2 millions d'euros dégg nga
mu nekk presque ay milliards yu bari waa ji maanaam si espagnol bi xam ni kii damay nax parce que dafa woote impôt vérifié ko. bi mu ko vérifié daa di ne yow de maa bindoon affaire mooy maa bindoon état du Sénégal ni leen Seydou Kane mii moo ma teewal Sénégal. da nga ma doon sàcc jàpp naa la wóolootuma la dàq naa la. Seydou Kane ne tey àdduna tukki parce que man wóoroo ma dàq ndax maa la booleeg si waa Sénégal. loolu lii ma lay wax lépp booba maanaam Ousmane Diomaye Faye censé but directeur bi fa Macky Sall bàyyi woon. booba ñoo fa ne. ñoom ñoo fa ne. yàlla def nag le 10 juillet Diomaye Faye censé ka fa ne woon indi keneen ñoom ñu ñëw ne ko léegi chinois bi espagnol bi ñun ñoo ko indi Sénégal léegi dem nañ ba ci biir mu commencé di ñu xeex suñu intérêt léegi dañoo bëggoon maanaam nga forcé ko mu wóolu ma. booy bi ne ko du ma ko def. maanaam booy sax na nga wax ab directeur la. maanaam affaire Jean Michel ne ko du ma ko def parce que man du ma forcer nit mu wóolu nit. bi Jean Michel demee xool contrat bi gis na ne poto courant yi ciment yi. waaw xam nga poto courant bant yi dañ ko yaayee. parce que baaxut mais poto courant kii dafa jafe. mi ngi jar benn 200,000 francs xam nga lu mu ko doon jaayee chinois bi. lu mu ko doon jaayee espagnol bi 1 million. 1 million waaw poto waaw benn poto. Jean Michel gis ne poto yii benn 200,000 la ñu koy def 1 million. léegi mu ne li topp ci 1 million bi. waaw dama koy nangu wala ngeen yokkal ma ko ci ay villages yu ñu war a def courant. ok espagnol bi nangu. léegi nag dafa am kenn ku ñuy wax Sayer Niang. waaw Sayer Niang. sa baara temps bi jeex na tàkk nag. waaw kon ma tëjee loolu xaabaabal di dem. ma tëjee loolu Sayer Niang moo jiite ARCOT moo nekkoon ARMP. xaabaabal. Sayer Niang. na nga xam ne maanaam poste bi mu yor. waaw. banque mondiale dafa wax ne ñetti at la fa nit di def. 2017. waaw la mandat jeexoon. 2017 waaw. Macky Sall fexe ba garder ko fa 18 19 20 21 ba 22 ba 23 ba àllarba ji jàll lañ ko fay doog a jëlee waaye yow ragaloo yow ku Macky Sall xool ba réservé la ne la yow toogal ma fii. waaw tappale war a nekk ci yow. jar naa ragal. moomu nag moo nekk ci gannaaw lii lépp. parce que bi mu demee ba xam ne dañ koy dàq. bi mu demee ba xam ne dañ ko fiy jëlee yi yenn dossier bi nag. waaw ma ne. bi mu xamee ne dañ ko fay jëlee. ñaari fan après dafa gaaw ne day casser marché bi. ñu ne lu tax nga koy casser mu ne dafa am banque bu nekk ca Espagne. maanaam dafa am ay mbir nangam nga xam ne moom xoolul intérêt Sénégal gi ñu ko samp ni mosoo gis ab CRD bu toog réunir maanaam di kaasal banque bu nekk Espagne. te kaasaloo sa intérêt réew mi sax loolu mooy tappale yi waaye nag lii ñu ciy wax lépp dara du ci dëkk. d'accord Abbas Fall dafa nekk tête de liste. Pastef. waaw fii ci Dakar. waaw war a jongante gaa yi tiit. ñu koy bëgg a rukkee. génne xaalis. fay ay bëy. ñuy mbeem. ko yàq ko. loolu rek la munuñ ci dara. waaw waaye jërëjëf Cheikh Bara. waaye nag lu ngeen fi wax. balaa fen ak galaasa yam di ba ko wax. waaw yàgg seey. day seey bu ngeen fi fenee dañ koy tas ba mu tasaaroo. incha allah waaw focus nag lañ def ñun. focus jërëjëf. di wax booy yi tamit intercoalition yi. focus bi baax na lool mais na ngeen fexe ba intercoalition yi moom. parce que intercoalition la koy jariñ mooy nit ki mën koo communiquer ba ñu ngi koy defal xàmmee ko. waaw ñun moom nañ fexe ba mu leere ci ñun. bu ko kenn leeral. bu kenn leeral ne fii fee la fee mooy faa ñun daal focus ci xob bu wert wi. ci la sëñ bi ne. macha allah.